asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal moo dellu si di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal gi yëpp tey nag ñëw nañ ci li nga xam ni moo waral vidéo bi muy sunu TER bi nga xam ni tey lañ koy inauguré président Macky Sall nekk fa tey rajo yeeg internet beeg télévision yeeg yëpp a ngi foofu noonu di def direct pour inauguration TER bi yaakaar naa ne nag comme ñun TER bi ñu ngi koy door a inauguré yaakaar naa ne kon jaadu na nag ñëpp teew fa ndax développement Sénégal te wax dëgg yàlla lii bokk na ci développement Sénégal waaye nag sénégalais yi dafa am lu bëree bëri ñoo xam ne sénégalais yi dañ doon ñaxtu xaalis bu bëri biñ ci def en plus tamit ñenn ñi nga xam ne ni yëkkati woon nañ leen ngir seen place yi ngir TER bi ak ñi nga xam tamit yëkkati woon nañ leen ngir seen kër yooyu noonu ngir TER bi comme TER bi nag commencé naa daw tey incha allahu rabbi yaakaar naa ne kan ñooñu bu fekkee amagun seen i ndàmpaay ca la taxoon ak la waraloon ñu yëkkati leen ñooñu kan jaadu na tey ñu jox leen seen i ndàmpaay ci yëkkati gi nga xam ne nii yëkkati nañ ko seen i kër ak li nga xam ne nii yëkkati nañ ko muy seen i bitik ñu nekkoon fi di yaxantu lii nag c'est parce que li tax ñu di ko wax mooy ay analyse yu ñuy def rek ci TER bi TER bi nag comme ni ma koy waxee développement réew mi lañ soxla wax dëgg yàlla image su réew mi te lii wax dëgg yàlla bokk na ci image su réew mi bokk na ci développement réew mi TER bi nag ku nekk xam ne ne France lañ ko defee société biñ ko defee ci France yaakaar naa ni tey jii Macky Sall boo xoolee ñoom la àndal fii ci mooy société boo xam ne nii yaakaar naa ni ay vidéo boo demee ci internet bi donc ko fa fekk yoo xam ne nii lenn lu ci nekk ak la ko waral la tax ak ya ci aju kon daal ngeen xam ni maanaam Sénégal moom yaakaar naa lu dul TER sax war na ko mën a am waaye nañ xam ne nag Sénégal du ndakaaru rek Sénégal moom du ndakaaru rek nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax te tamit comme li may wax daanaka mën naa ne ñi ci ëpp ci nit ñi liñ def ci TER bi wax dëgg yàlla suñ ko defoon ci dunduk doomu aadama yi man nag damay analyser rek liñ def ci TER bi buñ ko xaajoon def ko ci dunduk doomu aadama yi wax dëgg yàlla nit ñi de ak jamono bu metti bii danañ am luñ dundee danañ féex du dëgg waaye nag buñ gënee yokk taxi yi yokk dund gi di indi loo xam day daw ab diggante boo xam ne yaakaar naa ne taraam la boo xam ci biir dëkk bi lay daw wax dëgg yàlla yaakaar naa ne du ma ni baaxul ci réew mi de baax na ndax wax dëgg yàlla bokk na ci développement réew mi waaye yaakaar na am na yeneen yoo xam ne nii yoo xam ne tey ji nit ñi mënoon nañ koy gis muy yokkute goo xam ne nii yaakaar naa ne moo ëpp solo ci Sénégal ak fi mu toll tey muy wàllu santé ñu gën koo yokk gën koo dooleel te xam ne santé mooy lépp ñu gën a yokk école yi wàllu njàngale mi ñu gën a nga xam ni njàng mooy lépp xam-xam bu ko defee nag wax dëgg yàlla ñu jubluwaat ci ne te ñu bàyyi tamit wax dëgg yàlla luñ indi nag yamale ko biir Ndakaaru luñ indi rek yamale ko biir Ndakaaru nañ ci boole yeneen régions yi fasantikoo yëpp yi nekk ci biir Sénégal yëpp ndax Sénégal du Ndakaaru rek ndax tey ji boo demee ci réewu développement yi fu ci mel ni Nigeria wala fu ci mel ni Maroc tey ji yaakaar naa inauguré nañ ay TER comme niñ ko wax comme ñun TER lañ xam ñoom inauguré nañ ay tram bokk waaw ndax yaakaar naa ne boo demee fu mel ni Kaasa am na tram boo demee fu mel ni Rabat am na tram yaakaar naa seen TCV bi mi ngi daw kan nag Maroc moom yaakaar naa ne wax dëgg yàlla côté boobu moom réussir nañ ko ba noppi tamit loolu yëpp avant ñu koy def dañoo njëkk ci dunduk doomu aadama yi waaw xëy na nag wax dëgg yàlla ak fii jamono toll ak wax dëgg yàlla seen liggéey bi nga xam ne jàpp nañ ñoom liggéeyal nañ ko Sénégal mu nekk loo xam ne ni ñoom fertale ci ñoom loolu xëy na mën naa am danañ leen ko nungul ci ñenn ñi mais ñenn ñi duñ ko nungu ndax ñun ay analyse rek la ñuy def waaye dañ xam ne daal TER bi moom baax na trop ci Sénégal ci image su réew mi ci développement réew mi waaye tamit lor na lu bare ci askan bi ngir dund gi ak ndax lañ ca def ci ay milliards bari na bari goo xam ne buñ ko defoon ci dund gi wala ñu def ko ci secteur santé yi wax dëgg yàlla dana gën a amati njariñ bu baax a baax waaye waxul na nag TER bi baaxul ndax xas nañ ko am ba pare commande nañ ko indi nañ ko xam ma fay nañ ko wala xam ma fayagun ko xam ma bor la xam ma du bor waaye en tout cas daal li ci des mooy ñu muñ rek fas yéene ànd ak TER bi te xam ne Sénégal
moo ko moom mënatuñ ci dara mënatuñ koo delloo mënatuñoo dellu ginnaaw te muñ te jàpp ci yàlla te ñu xool bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ni Sénégal moo leen itteel ak ñi nga xam ne Sénégal itteelu leen waaw loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndax Sénégal lañ ñor image Sénégal lañ ñor développement Sénégal moo ñu ñor comme ni ko yeneen réew yu mag yi amee li ci des mooy mag ñi tey jii dañuy dem ci hôpital yi faju ji ñu nekk ay mag yoo xam ne wax dëgg dañ leen waroon a faj ci gratuit ñu leen di fayloo te loolu wax dëgg yàlla nekk na loo xam ne bokkul ci développement réew mi